Diallo jëri waay aw buru këram macha allah jàmm rek mojji moƴƴaani ah jaata jaata ah gis nga de moom de laa doon waxal nii mais xam nga moom tamit ah neexut a waxal de waaye gën a góorgóorlu rek comme li ma la waxee rek yokk jom rek lu metti yàggul loo muñ dafay jeex àdduna amul solo gën a góorgóorlu rek dina baax incha allah léppay baax jàmm moom ci la lépp xaj lu ko neex rek mu ñëw rek amul lu dul jeex déedéet amul jéggalu wallahi amul jéggalu àdduna amul solo depuis moom nee na fu mu màtt daal du bàyyi say na fi kaay wala fu mu toll nii kër gi maa ngi koy réglé nii pièce par pièce li ma lay laaj moo di est-ce que mojji lépp mojji waaye mojjaani koy gën a bëri nag waaye xoolal bul am looy ragal fii fu mu toll nii xool lépp dina jaar yoon maa la ko wax maa ngi koy réglé nii sa kër non yow bul tiit sama waay nga dama koy réglé mais Seydou si koor gi ñu nekk nii nag war nga kaa réglé nag xanaa du ci laa nekk nii déggoo li ma la wax mojjaani gi moo gën a bëri waaye lépp dina mojji de moo ma jaaxal dina mojji billaahi dina mojji bul ragal maa ngi sa ginnaaw salaamaaleykum maaleykum salaam. sama goro yéen a ngi toog waaw ñu ngi toog waaw. enen comme wona wiide goro taw min sa wilan goro ƴatta nan ɗum hakkude an sa wilan goro oynalma goro wo ko ngesiral hom min hombo eri aññama ko honno min eri o wona esiral mani honno woni eri irtaɗo wona ɓen gumi ñammani o wona taɓe ngumi ñam fiyon dara hakkude sa accani am nako sikkuɗa ko goo nani ɗiɗi o dakar e yaldude wuuri tawa ko woniwre setto addata kadi maɗo si a fijiri ɗum dara hakkude nako sikkuɗa ko mi wota mi fijirde he mi ƴakkete kori simi naɓinde a maayi hombo yettima ɗum simi tappima a maayi hombo min anda a yila min makka no andimmi madina no andimmi a faami leluma jontu no andimmi laɓe no andimmi hay sengetiɓe andimmi mi sawkami hop ayi tawama si wanani ko maɗama ko mi ñameto joni dara mi haalnama ɗum ɗula a heeɓi hay pétrole o yaari ɗo jaraaf man fu mu nekk nii dama jaaxle wala jaaxaraw ci Nafisatu chaque jour loo ko mënta expliquer moom lu dal xelam rek lay def mënoo koo yedd ba mu ne la waaw wala mu def li nga ko wax man léegi dama sonn xamatuma lan laay def ak Nafi gis naa wuuri bii moo la sa ñaareelu yoon u ñëw fi di ma wax mbiri Nafisatu ci en la ma gisee puupal baa xamante ne lan leen yedda coow la gën a bari lan leen yedda yëngatu gi gën a mel ni ak ganax ak géej xam naa ne géej ga yëngu ga ganax gaal du gëti kenn na du dem ndax feesaay ga aw noogu laa melax moom Nafisatu aw aakaa war a tane u tane kaa tax ñu jox la ko waaye baala déglu ñii si mbedd mi doo mos a jub wax moom am na wala amul ah aw nag li ma bëgg moo la ula muñ aw bëgg naa muñ ah muñ nii kon dafa muñ a laate dégg naa kon de bëgg naa léegi nag li ma la wax moo la wax ji bi dafay gudda gaate ndax noo dagaa ngoog la jóg waxtu bi kay jóg waaw jóg dem sa jàkk ja julli ji dégg naa waaye nag bàyyi xel li ma la wax incha allah dégg naa waaw acca mu ngoog bu bàyyi xel bu baax a baax acca bismillah ay dem sa jàkk ji acca koto o wi komi ñam mon waɗi ɗo kon wona ko moƴƴi o waɗali ko moƴƴi hannde o waɗali ko moƴƴi janngo en fopp meɗen hiɗen anndi pullo fuuta ko huwi ɗo kon miijota ko sah sakko ɓado o miijota ko sakko huwa ko huwi ɗo kon yen anndi yimɓe leydi ɓen ko tuma jaatiɗaɓe haa gasi si ƴettaɓe ko tuma jaatiɗaɓe jaatondirɗon fayda wiyete haa fayda woɓɓe ɓen heɓudu ɗon si ƴetta on tigi en fof meɗen hiɗen anndi ɗum ɗon so rewno laawol ngol sah harayno ala ella wona ko moƴƴi hannde wona ko moƴƴi janngo kan o noon yahata o jomba haa gayna o daro o anna kadi o ko wo ko mbindano addaninmi wo ko gollowo addaninmi ko ɗum o winoma ko ɗum o wimmi wo ko gollowo addaninmi ndaron noon non golle ɗum ko wonde laawol noon mi haalante hunde wotere ko faalami ko ya muñño gorko no ƴetta rewɓe nayo kono ko sino laaɓi a faami ka no laaɓi kay laaɓa fus no laaɓi laaɓa et puis o siɗa monani wuuri tertomo ko sinama ni ko noon mi mona yo yalto o yalta yo yalto o yaha on to no moltori o naati noon o moltora noon kadi o yalta o yahata et puis mi yiɗa ukkoɗala hiɗa andi nde goddere ka mi sikki ɗa andi nde goddere ka nde goddike colonel nde goddike
commissaire de golli gese tan hiɗa andi ɗum gore onon gore ɓam ɗo andi nde gontere kono ko hari e ha joni sansani awa oɗon ko ɗo mayata o yalta yaltay ɗo no o yalta o yaltay voilà mi yata ka juulirde waɗe Yatayma. toon wiya ɗum watte ka juulirde ngal haɓɓa a faljimɓe